أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلامان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه maa ngi tàmbali samay kàddu ginnaaw bu ma musloo suñu borom ci seytaane rajim maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom di sant suñu borom di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu képpaangoog salaatu ala nabi numéro 1 góor yàlla yi numéro 2 góor yàlla yi numéro 3 góor yàlla yi numéro 4 soxna yu tedd yu baax yi ñoo ngi nuyu ñëpp rek képp ku sa numéro nekk ci biir daara yi rek ñoo ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte ñëwaate ak yéen ci lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñi ngi tolloon ci wax ne bu ñu demee ci téere bu ñuy wax tuhfatul axyaar danañ fekk ci jële ci Seydina Aliyu karamallahu wajhahu mu ne dafa dégg yonent bi mu ne Jibril alayhi salaam moom wax ne ma yow yonent bi yàlla nee na ku julli ci yow fukki yoon dana mucc def na lu tax mu mën a mucc ci sama mer waaw def na lu tax mu mën a mucc ci sama mer ak fi tabaraani yu génne ak daara xudni wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi gis naa kiimtaan gis naa benn waay sama xeet di jéggi siraat am jafe-jafe waaye julli gam daan julli ci man moo ñëw jàllale ko foofa lañ tolloon ak fi mu doon wax ne amul ñaari jaam yu soppante daje nuyoonte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar lu dul bu ñuy tàqale ko ñu jéggal leen seen bakkaar yu njëkk ak seen bakkaar yu mujj kon tey day ñëw rek ci lenn ba tey ci meññit yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak njariñ ya ca nekk ak yool bu rëy ba ca nekk ak yiw bu baax wa ca nekk jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne danga am xaajo am du lay teel aajo jooju nag faju jafe na ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax julli ci yonent bi day wuññu njàqare day wuññu ay jafe-jafe day yokk wërsëg day faj aajo julli ci yonent bi yépp da koy def rawatina nag salaatu yi nga xam ne dañoo wax ne ku ko def ngir aajo mu faju boo amee aajo nag mu jafe boo jëlee salaatu yooyu aajo ju la jafe dana la yomb dana faju lu mel ne salaatul munjiya ku ko jàng junni yoon ngir aajo dana faju lu mel ne allahumma salli ala sayyidina mooy salaatu ahli samawati wal ardina salaatu googu mooy itam ku ko jàng junni yoon ngir aajo jum mën a doon dana faju ak yeneen salaatu yi nga xam ne rek faju aajo moo ko tax a jug kon julli ci yonent bi mi nga noonu day faj aajo day wuññi njàqare anti stress la day yokk wërsëg tey julli ci yonent bi nag suñ borom moo nu ko digal soññ ña ci di ay tiyaabo yu bare bari ñu dik ko ñeel ki nga xamee ne da koy jëfandikoo kon julli ci yonent bi daal mi nga bokk ci min anjahil amal jëf yi ëpp réussite ci la bokk ci wax yi gën a am solo la bokk ci axwaal yi gën a sell la bokk ci yi tax a jege yàlla yi ci gën ci la bokk ci moom des see jaare julli ci yonent bi des see jaare ba am ngërëmal suñu borom des see jaare ba am bonheur ak ngërëm day tax barke feeñ ci yow day tax sa ñaan nangu te boo dee julli ci yonent bi lu bari loo ñaan mu nangu day taxit yéeg ca daraja ji gën a kawe
julli ci yonent bi xomaag yi nekk ci xol yépp da koy setal ba noppi nag day tax ñu jéggal la bàkkaar yépp kon julli ci yonent bi mu ngi noonu suñ borom digg na ci tiyaaba ju bari waaw képp ku sàlloo julli ci yonent bi da nga am barke da nga am ngërëmal yàlla da nga am fajug aajo àddina ak àllaaxira bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy dafa gaaw ci leeral dënn leeral xol dafa gaaw ci yëkkati himmay nit ki fi mu toll mbooleem ay bakkan yi nekk ci nit ki su nit ki dee jëfandikoo julli ci yonent bi bu sàlloo julli ci yonent bi day dem di ko dindil ayib yooyu ba lépp jeex tàkk mu set wecc waaw ku ko ñam xam fi mu toll nii da nga daan am yu ndaw yuñ lay wax mu metti la def la problème boo jullee ci yonent bi ab diir loolu nit dana koy wax sax nga muñ du doon benn muskila ci yow du doon benn problème ci yow waaw kon julli ci yonent bi dafa gaaw ci yëkkati himmay nit ki moo tax sax ñu ne sëriñ bu mat sëriñ ni muy def ab taalibe ba àggale ko ci sunu boroom tarbiye ko tarqiya ko tasfiya ko julli ci yonent bi dafay def noonu ci nit ki loolu as-Sanusi wax na ko ci sarxu suxraa ba tey loolu Sanusi indi sax sëñ Tuubaa indi na ko ci Masaalikul Jinaan moom itam wax loolu Sanusi wax mën naa taxawaayu li si ab sëriñ bu mat sëriñ di def ci taalibe moom julli ci yonent bi mën na ko kon julli ci yonent mi ngi noonu moo tax li Sanusi wax ca sarxu suxraa wax nañ ne bu ñu demee ba sëriñ bu mën a tarbiya jafe su boobaa na ngeen baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dalay àggale ca sa la nga bëgg waaw kon nag ku am sëriñ bu mat sëriñ ba noppi mu defal la yuy tax bagage yu bari ci julli ci yonent bi ku boole ñaar yooyu sa dox dana gaaw lool moo tax fas yi di sëñ Tuubaa yii di salaatu ala nabi lu ci waay jàpp sa dox day gaaw waaw kon mu ngi noonu kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu dafa gaaw ci fóot ab xol ba mu set wecc gaaw ci fóot nit ki génne ko ci ay bakkan yëpp ba noppi ràng ko mboolem liy jikko yi nga del yëpp mboolem liy jikko yu baax yëpp kon mu ngi noonu kon julli ci yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallama ngëneel rekk la soo demee ci téere ibnu farxoon alxurtubi mi ngi naan julli ci yonent bi fukki karaama ñi ngi ci fukki baax ñi ngi ci ba ci njëkk mooy salaatul malikil jabbaar saa yooyu julli ci moom yàlla mi buur tey càppaa coli mi ngi julli ci yow te yàlla nag ak jullim ci yow mooy dira tagg ca malul axlaa ñaareel ba julli ci yonent bi day waral nit ki am ramm an nabiyul muxtaar te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax mu ramm la ñetteel bi mooy al iqtidaa bil malaa'ikati al abraar koy def yaa ngi roy ca malaaka yi ndax malaaka yi dañuy julli ci yonent bi yaa ngi koy defan ak ñoom ñeenteel ba kuy julli ci yonent bi yaa ngi wuteeg naafeq yi ak yëfëri ndax ñoom du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomeel ba maxwul xataaya wal awsaar julli ci yonent bi day far ay ñaawteef ak bàkkaar juróom-benneel bi al awnu ala qadaa'il xawaaiji wal awtaar dalay dimbali ci fajug aajo waaw sa soxla yëpp day faju julli ci yonent bi boo sàll ak moom lépp neexut a wax waaw da ngay dem ba yëg ni daal suñ borom dalaa faral waaw da ngay dem ba yëg loolu waaw
mbir yëpp day jàppale waaw sun borom dalay suturaal sun borom day ànd ak yow sun borom dalay dimbali képp ku bëgg a am fajuk aajo na sàlloo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaareel ba ibnu farxoon nee na mooy tanwiiru saaxir wal asraar julli ci yonent bi boo sàll ak moom day dem ba defar sa biir ak sa biti nga xam ne li sa biti ni sa biir mooy sa biti sa biti mooy sa biir waaw day leeral sa biir leeral sa biti waaw te loolu xam nga jikko ju am solo la waaw nit ki biiram ak biti bu ñu yawaña rek nga xam ne amul lu muy wan nit ñi ci kaw ba noppi am lu mu nëbb ci suuf wan nit ñi ak yiw ak baax ba noppi biir gi ak caay-caay ne fa kuy julli ci yonent bi loolu du la dal yow ni sa biir ni sa biti mel ci ak yiw ci baax sa biir noonu lay mel juróom ñetteel ba julli ci yonent bi day tax a mucc ci sawara képp ku bëgg mucc ci sawara nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñeenteel bi day tax a dugg ajjana képp ku bëgg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama na sàlloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax am jàmm suñ borom waaw suñ borom di borom jàmm di assalaam danay jàmmal julli ci yonent bi daal day tax sax ñuy tudd sa tur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yonent bi di dégg sa tur del julli ci yonent bi ndax yàlla daa teg malaaka ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu nit jullee ci moom mu ne malaaka bi ne ko ah yow yonent bi yàlla bi diw doomi diw ak diw julli na ci yow kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp lañ koy tudd ci yonent bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee bisu ajjuma nag ak guddi ajjuma moom yonent bi moo koy déggal ba xam directement moom julli gi waaw kon julli ci yonent bi daal mi ngi noonu ay njariñ képp moo ci ne ay baax képp moo ci ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman du'aahum tastajib salaatu googu ku ko sàlloo loo ñaan sun borom def ko dafay joxe ijaaba Sëriñ Tuubaa ko def mi ngi ci muxaddamatul xidma waaw salaatu gu neex la dafay joxe ijaaba julli ci daal ku ko sàlloo mu bari sa lamiñ da nga dem ba loo wax sun borom amal loolu ba loo wax rek sun borom dagal loolu booy kaf sax da ngay dem ba li ngay kafantoo sun borom da koy def kon ku bëgg làmmiñ yu barkeel nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rawatina nag xasaayit yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko def tam jëm ci julli ci yonent bi yooyu tamit yu bari ngëneel la yu bari yiw la lu gaaw ci àggale nit ki ci yàlla la waaw diwaanu salawaat mi ngi fi bu mag beeg bu ndaw bi yooyu yëpp lu ci ne ay salaatu ala nabi moo ko tax ñu nga xam ne ay xasida salawaat képp rek dongo la kon mbokk yi mën nañu yem fii ba jotaay bi di ñëw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu